tey fi ne ci tabax bi fii nit ñi ñoo ko roñ moo loolu itam bi ñu ñëwee dañoo wax ak ñoom mais xam nga nit ki boo koy liggéeyloo mais dañoo wax ak ñoom nag ci lu yemambaay waaw maanaam bu ñu waroon a fayeeku tonne bi 30 000 ñu xaaj ko nañu jox leen ñu 15 000 noonu daal lañu ko déparé yenn saa yi ñuy xool bis yoo xam ne itam dañu naan tey nag moom liggéeyu hôpital bala bu waa moolóor yi képp ku ñëw dañuy ñëw da ngay maye nit ñi ñooy ñëw jàppalante yow ci initiative boobu daal lañ ko déparé mais xañ na li ma waroon a njëkkee bi ñu koy door ak bi ñu koy rëdd ñu ngi ko tàmbalee woon ci sunu ndem si yàlla sunu chef de village Papa Abdoulaye Cissé nga xam ne nag lii dafa nekkoon mébétam bu rëy doon ñu ci encouragé jiitaloon ñu ci àndoon ceeg imam Badou Cissé Kéba ñu alaaji Kéba Dié Cissé àndoon ceeg imam Badou Cissé nga xam ne nag heure bu ne imam Badou sax am na image yoo xam ne sax da ngay gis sa fi muy téye peel waaw paa bi heure bu ne loo waxaa rek mu ne ay hôpital bi boo naan ay poste de santé wala nga ne case de santé mu ne déer da leen wax hôpital bi waaw ndeysaan ji nga ko nag ci la ñu dem ba départ nag bi mool mi pare ci la ñu départ nag door fondement bi nag bi ñu ko dóoree am na doomi dëkk yoo xamante ni ñoom bi ñuy joxe 50 millions joxewuñ ci woon waaye am kenn ci doomu dëkk bi ku ñuy wax Aliou Sakho mu ne léegi nag man moom maçon bi bu leen ci joxe benn dërëm man maa koy fay. ci diiran liggéey bi def na ñaata at. 2019 la commencé woon waaw. merci beaucoup dañuy ñëw ci Mamour Cissé côté administration yii de bu daan am dañ daan wax rek ne béréb bii lañ ko bëgg a def Mamour ci côté administration ndax bi mu amee da ngeen dugg ci nguur gi fi nekk wala gi fi nekkoon ngir mu jéem ci def dara wala def leen moom. waaw gannaaw bu ñuy nuyoo li nga xamante ni mooy Démb Réew mi encore une fois di nuyu askan bi yëpp di wax rek ne li nga sa laaj bi am na solo li nga xamante ni mooy wàllu administration dafa am loo xamante ni d'abord mooy fi ñu ko war a def fi ñu ko war a def loolu bi nga xamante ni yegg nañ foofu noonu réunion bañ doon def après tabaski ki nga xamante ni mooy actuel chef de village muy Makodou Cissé moom mooy boobu moo nekkoon bras droit Alaaji Kéba Cissé chef de village kooku moo jóg ne man personnellement ne man engagé wu naa bi ñuy waxtaan ba nga xamante ni léegi fan lañ ko def parce que il va falloir que loolu ñu mën a xam historique tuuti ci li nga xamante ni lan moo waral ñu indi ko fii nii parce que bu ñu fàttali ko ci sa kama am na lu ñu doon wax case de santé boobu moom la population bi waxoon ne dañ koy améliorer c'est-à-dire dañ koy defaraat tabaxaat ko ba mun a boy gën koy yeesalaat léegi nag si la ay xalaat génnee na la fait que ñu si jël ay xaalis bu dul jeex di ko def si loo xamante ni peut-être fu mu positionné normalu beneen ba mooy tabax bi nañ ko tàmbalee normalu pourquoi pas jël feneen foo xamante ni fu gën a yaatu la fu gën a naay la bu ko defee ñu jël ko yóbbu ko foofu noonu si le Makodou Cissé actuel chef du village bi jóg ne man personnellement jël na engagement si gannaaw dëkk bi suma tool mu nga foofu loo leen fa bëgg rek ngeen jël ko. parce que booba chef de village bi parce que boo ne actuel chef de village. boobu ak ci diggante bi yàlla moom. voilà parce que moom moo remplacé ki nga xamante ni moo fi nekkoon temps boobu noonu si réunion boobu ñu doon def boobu ak boobu moom dafa teewoon moom Alaaji Kéba Cissé ak bépp kilifa dëkk bi teewoon na moom Makodou Cissé di ñu ko gën ko xam si garab moom it mu teewoon si la décidé woon ne fi nga xamante ni mooy toolam mën nañuy dem jël fa la nga xamante ni moo ñu neex pour hôpital bi ñu mën ko fa tabax bi loolu amee ñu dagg fii li nga xamante ni mooy bërëb bii ni ñu nekk ñu natt fi li nga xamante ni mooy 75 mètres sur 50 mètres 75 sur 50 bi loolu amee nag ñun personnellement li nga xamante administrativement lañ njëkk a def moo dina bind à ce que ñu reconnaître li nga xamante ni mooy poste de santé bi au niveau au niveau de la mairie bi balaa ñuy bind it ñi nga xamante ni tey mooy commission domaniale ñëw nañ fi informé nañ leen ñu ñëw fi après def des limitations def seen rapport yóbbu loolu nag ci la ñuy basé également ñu bind suñuy demande à ce que fii ni ñu mën ko reconnaître comme poste de santé reconnaître ko loo xamante ni tey lépp loo xamante ni day jógee ci mairie war a jëm si wàllu santé bu ko defee ñu mën ko tenir en compte loolu mooy li nga xamante ni tey moom actuellement ñuy wax ak yow ni instant yi ne ñu ngi si li nga xam ne mooy ay démarches de telle sorte que cadastre dafay dugg au niveau de cadastre national loolu actuellement mooy li nga xamante ni ci terrain bi nii mu dugg plan bi dugg au niveau du cadastre national donc loolu mooy li nga xamante ni
ci la ñu toll ci wàllu administration par rapport ak li nga xamante ni mooy espace mooy espace bi. waaw léegi ci wàllu bi espace bi amee soxla na jumtukaay yoo xam ne dinañ ko ci def ngeen ne am nañ espace bi nag nañ daw langaamu ci mbaggal buur pour mu ñëw walla ñu ci place bi parce que pour ñu tabax ko waa dëkk bi ñooy cotiser ndax ci côté administration ñoom itamit jéem ngeen leen fëgg ñu participer wu ci bâtiment bi. waaw côté administration fenn rek la ñu fëgg mooy mairie pour tabax bi en tant que tel parce que dañoo xam ne lii di santé compétence transférée la moo dina santé mairie moo koy gérer ci goxam bi loolu amee ñu bind mairie ne ko dañoo bëgg li nga xamante ni tey mooy budget yi ñuy génnee pour di tabax hôpital wala di ko dimbale